gëmal sa bop gëm li nga doona doon lu bari nga am lu bari nga man mënulo noppi ni waaw say culture yaatu na say tere histoire yi ñan co fel ñom jambar lañu référence la Casamas joyetu ñu wé Kolda joyetu ñu nakhar ndax Kolda TV seen ligi xarañ na seen ligi jar na yoon ñi référence lañu